maa ngi leen a ñaanal te di leen ndokkal ci ànd bees mi yàlla nañ ko jeexal ci jàmm ak wér ak tal ak man te yàlla fi yàgg a fekk ay ati at bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma leen da baaxee njëriñ lii nga xam ne suñu waajur bi suñu as moo ko joxoon suñu nijaay ju nekkoon Medina Mag ñu ngi daan wax Alaaji Mbay Njaayo dafa ñëw benn bis ci Tamxarit ñëw da ko siyaar si bu ñëwee sama baay bindal ko kayit bi mooy ayati kursi yi moom la ko bindal na ko borom xam-xam wax na ne ku ko jàng 300 yoon ak juróom-benn fukk ci bis bu njëkk ci Tamxarit ndax wax nañ ne bis tey bi mooy bisu njëkk ci Tamxarit ku ci jàng ayatu kursi 300 yoon ak juróom-benn fukk booy jàng ayatu kursi bu nekk na ànd ak bismillahi rahmaani rahim ayatu kursi bu nekk na ànd ak bismillahi rahmaani rahim nga jàng ko 300 yoon ak juróom-benn fukk boo ko jàngee ba nga xam ne lim bi yegg na nga mujjee ñaan gi allahumma ya muhawwilal ahwali hawwil xaali ila ahsanil ahwali bi hawlika wa quwwatika ya kabiru ya mutaali ya hasiisu ya mifdaalu mu ne la ku ko def yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal te itam dana ko wattu ñaan go daal sel naa ne sama baay moo ko bindoon nijaay Alaaji Mbay Njaayo ci Medina Mag kon nag ma laay leen ci biir ñaan gu baax la ñu fexe def ko ci bis bu njëkk itam ndax wax nañ ne bis bu njëkk itam tey la nañ fexe daal jéem ci luñ man buñ jàng li may aytu ko si pare jàng ñaan gu pare ñu mujjee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam nag boo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa saatu boo mën rek mën ko def waaye nag saatu bi nga xam ne moom la sëñ bi mujjee ci ñaan gi mooy wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam saatu boobu moom la mujjee ci ñaan gi loolu moom maa leen ko laaj biir comme groupe bu sëñ bi la loolu moo tax ma dugal ko ci ñi bokk ñaanal sëñ bi yal na yàlla yokk leeram yàlla nangul ko lépp lu mu daan yëngatu yàlla teg loxol ndimbal ci njabootam bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla gërëm ay xarakaatam ak ay sakaraatam yal na yàlla fay ñu gën caa rafet fay bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf jazakumullahu xayran